asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen dalalaat ci PolyglotHouse waaw gëj na maa dugal vidéo waaye damaa xawoon a jàpp fan yi nag ñaari fan yi ñett yi génn damaa xawoon a jàpp moo tax waaye ñëwaat naa ak yéen ci leçon bu bees leçon bi nag am na solo lool waaw moo tax ma de leen wax ngeen seetaan ko ba mu jeex tàkk bu ko defee ngeen mën a comprendre lépp xam nga mu bañ a am ay jaxasoo waaw tey possessive adjective laa leen indil loolu boo ko déggee ko mooy li wolof naan sa wala sama sunu wala samay seen wala seeni loolu mooy ay possessive adjectives ok xam naa ne nuñ koy tekkee ci wolof possessive adjective moom teewlu ma ko waaye incha allah buñ duggee ci leeral yi rek di ngeen xam lan laa bëgg a wax ak nuñ koy jëfandikoo ci anglais bu ko defee soo ko gisee wala soo ko déggee wala soo ko bëggee jëfandikoo doo ci am benn jafe bu leen fàtte tamit PolyglotHouse telegram groupe bi taxaw na njàng mi mu ngi dox foofu amagul nañ weer am na ñoo xam ne fi ñu toll nii ñu ngi si gis seen bopp bu baax a baax kon li ma leen di ñaan rek mooy bu fekkee ne soxal na leen wala bëgg ngeen xóotal seen njàng ci anglais tamit dinaa bàyyi lien bi ci description vidéo bi bu ko defee boo fa cliquer dina la yóbbu foofu comme ça ñu mën a gën a continuer njàng mi foofu kon ñu dugg ci liggéey bi. maay mooy sama bu nekkee benn la samay bu nekkee yow yi nga moom yu bëri la quoi ëpp na benn waaw kon dañoo am singulier ak pluriel sama wala samay anglais moom maay rek lay wax ok maay mooy sama wala samay. My shirt is red. My shirt is red. My shirt is red. My shirt is red. Sama mbubu dafa xonq. Shirt benn la singulier moo tax ñu ne sama mbubu dafa xonq. My shirt is red. Red mooy xonq. My shirt is red. Sama mbubu dafa xonq. My elder sister is a reporter. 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 Sama mag ju jigéen reporter la reporter maanaam comme journaliste par exemple dara xew nga koy jottali nit ñi quoi à travers rajo wala télé wala téléphone xam nga bu ko defee yow yaa fa nekkal nit ñi di ko siiwal reporter. My elder sister is a reporter. My elder sister is a reporter. She was wearing my shoes. She was wearing my shoes. Shoes comme shin gu tooy la she tamit shin gu tooy la she was wearing my shoes. Samay dàll la soloon. Samay dàll fii boo xoolee shoes maanaam ay dàll ñaari dàll lay doon moo tax mu doon samay dàll la soloon. She was wearing my shoes waaye anglais bi moom maay lay wax muy ñaar wala ñett wala juróom wala téeméer wala benn lépp maay lay wax. She was wearing my shoes. Samay dàll la soloon. Wearing my shoes. She was wearing my shoes. Your nga mel ne danaan yor comme boo yor dara comme nga nekk fu kaw di ko yor muy wàcc suuf waaw yor sa wala say yor Your car is very expensive. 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 Expensive ñetti syllabe la expensive. Your car is very expensive. Expensive. Your car is very expensive. Sa oto bi dafa seer lool. Expensive mooy lu seer am ne dafa seer. Your car
is very expensive. sa oto bi wala sa daamar gi dafa seer lool. Your cell phone is new. Your cell phone is new. Cell phone. Your cell phone is new. Cell phone mooy jollosu téléphone portable. Your cell phone is new. sa jollosu gi daa yees wala dafa bees. sa jollosu gi dafa bees. Your cell phone is new. Your cell phone is new. I am your friend. I am your friend. I'm your friend. I'm your friend. Am bi boo ko boolee day mel ne ku naan am comme Amadou nga ne fa am. I'm your friend. Sa xarit la. Friend mooy xarit. Sa xarit la. I'm your friend. I'm your friend. Friend. I'm your friend. Sa xarit la. These are your keys. These are your keys. Keys. These are your keys. These are your keys. These are your keys. Lii say caabi la. Lii say caabi la. Yours keys boo xoolee keys bi ay caabi la. Ay caabi yu bëri maanaam ëpp na benn moo tax mu ne say caabi la. lii say caabi la waaye boo xoolee comme ni ma leen ko waxee sànq ci anglais bi moom du ko changé your lay wax muy benn wala muy ñaar your keys. These are your keys. Lii say caabi la. waaw bu ngeen seetaanee dégloo vidéo bi teewlu ko ba mu jeex incha allah bii moom dootu leen ci am problème loolu moom mu koy garanti incha allah waaw kon ñu teewlu ko bu baax a baax ba mu jeex tàkk après lépp lu ci commentaire wala luñ ciy bëgg a laaj rek ñu def ko ci commentaire incha allah. His mooy boo xoolee wolof day wax comme bu fekkee ne nit moo ko maanaam moom kee moo ko moom quoi waaw nga ne moom waaw yëfam wala bosam moo tax lim moom day ñëw ba pare ñu taqale si am bi moo tax ma def ko nii mais buñ duggee ci exemple yi dinañ xam li ma bëgg a wax incha allah. moom bu dee ku góor la nag waaye fii his ku góor la yaakaar naa baat bi mos nañ koo gis ci yeneen vidéo yi xam nga comme ni ma leen ko waxee anglais day am góor ak jigéen his mooy bu góor bi incha allah dinañ ñëw ci bu jigéen bi ñu dugg ci leeral yi ci exemple yi. I went to his house. I went to his house. I went to his house. His house. I went to his house. demoon naa këram. House mooy kër comme ni ma leen ko waxee woon sànq waaye këru kan la moom këram. I went to his house. demoon naa këram. ok boo xoolee yeneen yi danaan sa wala sama waaye bii dane këram maanaam kër goog waa ji waaw ku góor ki demoon naa këram. I went to his house. His son is a policeman. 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 Doomam takk der la. Doomam xam nga doom am doomam. His son doomam. His son mooy doom ju góor. Doomam takk der la fii mën nañoo wax sax doomam ju góor parce que wolof moom noonu la koy leerale mais boo anglais moom bu dee son doom ju góor la waaw jaru nga naan doom ju góor son ngay wax rek ñoo xam ne góor la. His son is a policeman kon fii wolof bi doomam ju góor xam nga doomam ju góor takk der la waaw. He is talking with his lawyers. He is talking
with his lawyers. He is talking with his lawyers. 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 boo xoolee fii lawyer bi bu dee benn lawyer maanaam bu dee benn avocat la amul s lawyer ngay wax lawyer. He is talking with his lawyer. mu ngi waxtaan ak awakaam bu dee benn la waaye fii dafa am s. He is talking with his lawyers. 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 mu ngi waxtaan ak ay awakaam. ok kon fii li wane ne yu bëri la comme olof bi ay awakaam kon boo déggee ay xam ne du ëpp na benn waaw. He is talking with his lawyers. mu ngi waxtaan ak ay awakaam. her comme ni his bi nekkee góor her bi bu dee jigéen la ok bu dee jigéen her ngay wax ok bu ko defee ñu comme ni ma ko expliqué ci his bi rek moom it noonu la her waaye wolof day indi baat bi ba pare boole ci am ok kon ñu xool exemple yi. I am her husband. I am her husband. I am her husband. Okay, I am wala nga ne am her husband. Husband mooy jëkkër wala sëriñ waaw pour mu gën a rafet sëriñam. I am her husband. man maay jëkkëram. ok jëkkër mooy husband. am mooy ku jigéen ki jëkkëram. ok man maay jëkkëram. I'm her husband. She likes her new toy. She likes her new toy. Toy maanaam lu tooy comme tooy xam nga mooy ab fowukaay. yi comme yi xale yi fowukaay ay mën naa doon ay doomi fowukaay wala ab oto wala dara daal fowukaay xale rek. She likes her new toy. fowukaayam bu bees bi da ko neex waaye moom wala nga ne moom dafa bëgg fowukaayam bu bees bi lool xam nga daanaka moom mooy loolu xale day bëgg lu bees bu dara yeesee ci kanamam rek moom da koy kii quoi waaw moo tax ñu ne she likes her new toy. waaw kon bu ko defee tamit ñu xam ne anglais par exemple moom dafa am baat boo xam ne wala dafa am pronom boo xam ne moom la utiliser bu fekkee ne li ñuy bëgg a wax moomale mbir maanaam ab mala la wala mbir la moo xam ne dañ koy jëfandikoo waaye amul bakkan par exemple ab taabal wala ab kuddu wala ab oto wala kër wala leneen daal loo xam ne lu mën di doon waaye amul bakkan wala mu doon loo xam ne mala la xam nga kon bu boobaa anglais it's la koy wax it's ok comme ni ñuy waxee ku góor ki his yëfu ku góor ki his ak ni ñuy waxee yëfu ku jigéen ki her dafa am tamit boo xam ne moom lañ utiliser bu dee mala la wala bu dee loo xam ne c'est une chose boo xam ne amul bakkan loo xam ne amul waaw mooy loolu moom la ñuy wax it's. waaye damaa bëggoon tamit bala ñuy jàll ñu bàyyi xel lool am na baat beneen boo xam ne dafa nuroog moom te bokkuñu. it's bii nii mooy boo bëggee comme nii si fànn wi ñu waxtaane nii xam nga lii sàngam moom xam waaye bu dee it's mu am apostrophe si kaw comme beneen bii comme ni ma ko defee noonu it is la maanaam lii mooy maanaam loolu bokkul. it is me par exemple nga ne it's me nga ne man la man du noonu sama yëf la de noonu da nga naan man la. it is his whatever it is his car lii otoom la xam nga boobu his bi ñëw na waaye fii nii it is bi verbe to be la it sujet
ak is verbe to be moom lañ boole it is ok kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax dañoo xaw a nuroo waaye bokkuñu boo ko déggee dañuy ñooyam lu ñu leen di waxee waaye boo ko bindee tamit bokkuñu xam nga te contexte bi tamit dina la dimbali nga xam ndax dañuy wax it's bi nga xam ne pour moomale mbir mi mala bi la wala li amul bakkan la wala day doon loo xam ne day wax maanaam verbe to be la pronom ak verbe to be au présent troisième personne du singulier kon dañoo wuute dañoo nuroo waaye bokkuñu. This is a rabbit. Its ears are long. This is a rabbit. Its ears are long. This is a rabbit. Its ears are long. Lii ak lëg la ay noppam dañoo gudd wala dañoo gudd. Lii ak lëg la. This is a rabbit. Lëg mooy rabbit. Its ears mooy ay nopp. ok ay nopp. Its ears ay noppam dañoo gudd are long mooy lu gudd. This is a rabbit. Its ears are long. Lii ak lëg la ay noppam dañoo gudd. This is a rabbit. Its ears are long. Senegal is famous for its rice and fish. Senegal is famous mooy lu siiw. For its rice and fish. Rice mooy ceeb, fish mooy jën, and mooy ak. Rice and fish mooy ceebu jën. ok ceebu jën. Senegal is famous for its rice and fish. Senegal is famous for its rice and fish. Senegal siiw na ndax ceebu jënam wala Senegal dafa siiw ndax ceebu jënam wala Senegal ràññee nañ ko ci ceebu jënam bi. Alright? Senegal is famous for its rice and fish. Its teeth are very sharp. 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 Teeth mooy ay gëñ. ok ay gëñ benn bëñ ay gëñ. Sharp mooy lu ñaw. Its teeth are very sharp. gëñam yi dañoo ñaw lool. waaw mën naa nekk par exemple nga ne si bi de bëñam yi dañoo ñaw ab si maanaam li ñuy dagge wala ab sartu wala mën naa doon ab mala sax boo xam ne bëñ yi day ñaw lool bu la màttee moom mooy loolu xam nga. Its teeth are very sharp. Teeth. Hour comme nga ne hour rek hour ak ñaareel hour waaye bii da ngay xawaal xëccaale r bi hour mooy suñu wala suñuy. ok suñu wala suñuy hour. Our parents are not at home. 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 Suñuy waajur nekkuñu ci kër gi. Our parents are not at home. Parents mooy ay waajur papa ak yaay. Are not at home. Home yaakaar naa ne moom léegi xam ngeen ko mooy kër. Our parents suñuy waajur nekkuñu ci kër gi. Our parents are not at home. We began our work yesterday. We began our work yesterday. Began. Mooy boo ko gisee ci forme bi mu nekk nii passé la quoi parce que mooy verbe begin. To begin mooy tàmbali door. ok mais bii nii forme bi mu nekk nii began ñu bindee ko BIGAN mooy forme passé begin mooy tàmbali. We began our work yesterday. suñu liggéey bi démb lañ ko tàmbali.
suñu liggéey bi démb lañ ko tàmbali waaye maanaam par exemple yaa ngi gis liggéey bi nii mais fekk ne démb lañ ko tàmbali mu wax la ne la our work yesterday, we began our work yesterday. Began. Our ancestors were brave. Our ancestors were brave. Our ancestors were brave. Our ancestors were brave. Suñuy maam ay jàmbaar lañu woon wala suñuy maamaat ancestors mooy ñoo xam ne ay maamaat maanaam ñu maam yu yàgg ya daal yu nekk si ga ay jàmbaar lañu woon maanaam our ancestors were brave. Okay, waaw kon ay maamaat laa war a wax sax waaw moom du maam daal moo gën a sorry maam. Our ancestors were brave. Okay, suñuy maamaat ay jàmbaar lañu woon wala suñuy maam bu la neexee ñu dégg ko noonu tamit waaw. your bi mooy comme deuxième mot biñ gisoon ci leçon bi ñooyam niñ leen di bindee ñooyam niñ leen di waxee waaye liy wuute bi mooy your bu njëkk bi sa boobu benn la yow la ñuy waxal waaye your bii nii lu mu bon ñaari nit lay doon xam nga mën naa doon yow ak keneen mu ne la seen wala seeni xam nga kon bii pluriel la deuxième personne du pluriel bale deuxième personne du singulier la bii deuxième personne du pluriel la your seen xam nga seeni bu dee liñ leen di moomale ëpp na benn. I came from your house looking for you. I came from your house looking for you. I came from your house looking for you. Seen kër laa jógee nii doon la seet par exemple nga dem kër Demba di ko seet fekkoo ko fa nga wàññee ko fa dajeek moom nga ne ko seen kër laa jógee nii doon la seet maanaam seen kër googu nekkul ne yow kër Demba si boppam moo tax ngay wax quoi maanaam fa Demba dëkk maanaam seen kër xam nga seen kër la moom parce que fa la dëkk. waaw mais da nga koy considérer comme maanaam ay yaayam la fa dëkkaaleel ay rakkam magam ak ay waajuram daal ma ne ko seen kër. I came from your house your bi loolu la fay tekki quoi maanaam seen kër ñoom Demba bokkul ak boo xam ne par exemple ñu ne la I came from your house yow sa kër laa jóge yow doon la seet waaye nekk ko foon sa kër laa jóge I came from your house kon your bi mën na fee taxaw ñaar yooyu yëpp bu nekkee ne nit ki ngay wax moom kër gi kon your boobu sa kër la waaye bu nekkee ne nit ki maanaam ab célibataire dong la fa amu fa benn njariñ day nelaw ba 11h wala midi mu yeewu di laaj ndekki kooku xam nga ne boo naa ko sa kër moo gën a xam ne maanaam seen kër maanaam ñoom en général la ñuy wax waaye parfois sax ñoom noonu la ñuy def bu ñuy doxaani naan booy bi ay xam nga kañ ngay ñëw sama kër te ab pokkus sax amuñu ko maanaam ginaar yi sax ñoo leen fa ëpp njariñ bàyyi leen ni ngeen mel. Your children mooy ay doom xam nga children ay ak njaboot ay doom xam nga mën naa doon ay góor ak jigéen yëpp mën naa doon góor kase mën naa doon jigéen maanaam moom daal mooy ay doom daal maanaam child bu dee child kase mooy benn doom children mooy ay doom ok your children seeni doom maanaam nga gis Faatu ak Paate ñoom ñu ngi sëy nga ne leen seeni doom ñoom seeni doom doxoo doomi soxna si kase wala doomi jëkkër ji kase non ñoom ñaar nga boole seeni doom yéen seeni doom xam nga your children ok fii tamit your bi tamit mën naa taxawee comme sa doom say doom yow xam nga your children say doom yow kase maanaam xam nga kon ñu bàyyi ci xel contexte bi dinañu ci dimbali tamit. Their kon bii la ñuy jeexale bii mooy troisième personne singulier bi pluriel bi mooy their ok their mooy li nga xam ne ñoom ñee ñoo ko moom ñoom ñee
par exemple nga boole his ak her ak it wala ñoom daal ñoom ña nga ne quoi bokkul ak yéen seen maanaam you wala your nga xam ne yow la ak keneen boobu bokkul ak bi nga xam ne their ñoom ñee maanaam par may wax ak yow mi nga xam ne yow laay waxal mën na la ñoom ñee their ñoom seen kër ñoom xam nga their ok seen wala seeni their car is very slow. Their car is very slow. Their car is very slow. Seen oto bi dafa yéex lool maanaam ñoom ñee daal seen oto bi dafa yéex lool xam nga seen oto bi dafa yéex lool. Their car is very slow. Their car is very slow. Their car is very slow. Seen oto bi dafa yéex lool. Mustafa is their English teacher. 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 Mustafa mooy seen profu anglais ñoom ñee Mustafa mooy seen profu anglais. Mustafa mooy seen profu anglais. Mustafa is their English teacher. Mustafa is their English teacher. These are their leaders. These are their leaders. These are their leaders. These are their leaders. ñii ñooy seeni njiit ñoom par exemple ñii ñooy seeni njiit ok ñii ñooy seeni njiit. These ñii are ñooy their seeni leaders njiit ay njiit ñooy leaders bu dee benn rek leader ngay wax leader comme da nga ko dégg sax ñu naan leader politique maanaam njiit la ci jëm ci wàllum politique ay njiit day jiite nii waaye bu nee ñu bëri la ay leader comme tey par exemple bu ñu jëlee li xew ci Sénégal par exemple waa Yewwi Askan Wi njiit yi quoi njiit yi parti yooyu ñooy leader yi les leaders njiit yi. These are their leaders okay leaders. All right kon sama gars yi mu ngi noonu leçon baa ngi noonu muy leçon bu am solo trop sax waaw parce que yu demee nii day doon détail yoo xam ne booñ la ko bëggoon a jàngal tey grammaticalement day soof maanaam day soof da ngay taayal da ngay bàyyi doo dem parce que grammaire moo demee noonu quoi amul xorom waaw moo tax ñun à chaque fois dañ koy jéem a taxañ ci bagage yoo xam ne di nga ko jàng te doo ko yëg ne yaa ngi jàng grammaire moo tax à chaque fois rek ma leen di ñaax ngeen di seetaan vidéo yi ba mu jeex parce que day am détails yu ndaw yoo xam ne ci biir à chaque fois bu may expliquer day ñëwaale sama xel bu boobaa ci laa koy leeral waale xam nga gën cee dolli ay leeral ba tax na kon boo yemee ci benn partie rek après am na lu bëri mën na laa raw par exemple tey boo xoolee ñaareel baat bi muy your ak bi mu nekkee singulier ak bi nga xam ne dafa nekk pluriel your xam nga ñaar la ñoo bokk nuñ leen bindee ñoo bokk nuñ leen di waxee tey bu fekkee ne da ngaa yem ci benn bi rek ëllëg nga dégg ko da ngay jàpp ne loolu lay tey fekk ne kon mën naa tekk leneen xam nga sa ak seen xam nga bokkul ba léegi ci wolof ni mu bokkul ci wolof bind meeg ak wax bi bokkul waaye anglais ñoo yem niñ koy kiiwee moo tax détail yooyu noonu day am solo nga teewlu leçon bi ba mu jeex bu ko defee lépp loo xam ne am na ci waral leeral rek incha allah man au fur et à mesure may expliquer idées yi di gën a ñëw mooy gën a leeral quoi parce que damay toog dinaa bind leçon bi ba pare mais su may toog di ko defar ci pour mën ko dugal ci YouTube beeg yooyu yeneen idée day génn moo tax à chaque fois rek ma leen di soññ ngeen di seetaan ba mu jeex xam nga jar ngeen baamtuwaat ko bu baax a baax kon loolu la woon bu leen fàtte tamit comme ni ma ko waxee ci début bi Telegram bi taxaw na gaa yaa ngi fay def liggéey bu am solo waaw bu leen ko taayee seet ok kon ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.